mooy rakkul hakim dañ koy tëjee benn sirru boo xam ne sirru bu am solo la te mooy sirru bi nga xam ne moom la ñuy wax xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi mbokk yi lii bayre la mën naa nopp tamit. rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan si Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi wéral ci ram si am di Moodu Mbenda yàlla yàggal ko fi wéral ci ram ñu koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp mbokki taalibe yi kon mu ngi fas yéene ànd ak yéen ci seen biir yax ñuy wax Al Wadoud TV mu fas yéene tàmbale liggéey boo xam ne dana nekk loo xam ne njariñ lay doon ci jullit yëpp muy loo xam ne mi ngi jëm ci wàllum li ñuy tudde asraar lasaana bu mu tax mooy ay secret nag daa bari ay façon kon nag ñu ngi bëgg a tàmbale liggéey bi ak yéen ci li ñuy wax nopp muy tasxiir arab naan ko tasxiir te danoo bëgg a jàngale nopp boo xamante ni def gis la te mooy li ñuy tuddee rakku na ay kiimun yaakaar naa niiwaana sax nga dox ba dégg ko koy tudd ku naan la rakkul rek rawatina nag mu di la ko jàngal rakkul hakimu nag dana la bëgg a jàngal ni ñu koy daggee xawaatim lu boo xam ne saa boo ko daggee rek ba def ko ci lu mel ni soble suul ko bu soble bi demee rek mu efficace manes na koo sango manes na koo takk rakkul hakim nag daa bokkoon ci secret yi nga xam ne mag ñi dañ kaa liggéey muy rakkul hakim raf du wadul boo demoon ba bëgg koo liggéey tey boo jëlee taalib ki xam ne mooy sàkku nga daal di adat wal xaytu xaleyka après nga jël yaa jaa nga ne rakkul hakimun muy 298 après nga jël xanadu taalib kii sàkku maanaam bu doon daam si la nga ne daam si la boobaa di jar turu waajuram mu jigéen nag boobaa mu ngay diviser par 2 moins 3 musal kii li nga xam ne mooy mu rabax xaati mu ñeenti kër am na 16 duggee 16 kër 8 kër yu njëkk yi taalib moo ci dugg kon taaliba nga ko jox naa leen ko mat loom ñëw boo ne mahabbatan nga ne minni yaa jaa nga woon fii nga ne mihu muy jaamixu fee rakkul hakim nga woon fii nga ne raf du wadudu après nga jël adadu madlub maxanaa nga ne marem fay wala nangam adadu madlub diviser ko par 2 bii nag ci mooy 4 nga dugal yeneen 8 kër yu njëkk yi yu mujj yi 8 kër yu njëkk yi taaliba dugg 8 kër yu mujj yi madlub moo li nga xam ne moo dugg boobaa nag xawaatim bi nii ngeen ko gisee nii noonu lay demee nii ngi nii kon écran mën na koo jël comme nii mu demee nii gis nga gisee fii madlub la taalib la waaw comme nii rek waaw bu demee ba demee nii nag nga liggéey li gën nag mooy nga bind ko lu mat ñetti yoon sangoo benn bi takk benn bi suul benn bi mbaa nga takk suul benn takk benn bi nga seet tabixaam lam jàpp waaw tabixaam lam jàpp nga daat koy kii nga seet tabixaam lam jàpp nga daat ko ci liggéey jaare ko ci bu fekkee moom tabixaam sawar na nga suul ko fiy tànk bu fekkee tabixaam dafa jàpp ndox nga suul ko fiy tooy bu dee dafa jàpp ngelaw nga suul ko fa xam ne ci kaw garab nga takk ko fa xamante ni day ngelaw day ëpp bu soobee yàlla waatal naa leen ci yàlla ne ñun bokk ñoom ñi nga xamante ni dañuy ne ci TikTok bi mbaa YouTube bi di wax jaam ñi loo xam ne du wér wóor na ne du wér lii ñuy wax lu wér a wér efficace képp ku ko liggéey ci sens koo gis waaye boo ko liggéeyee ba noppi mbokk yi am na ñaan nag goo ci rek mooy allahumma yaa hakimu yaa wadud waaye bala ngaa def ñaan gi dangay jël loolu nga amoon ci taalib ak mën lu mooy di nekk ci xaatim bu doon 2100 la ci misaal dangay wirdu yaa hakimu yaa wadud 2100 xaatim bi nga war la ko yaa hakimu yaa wadud ngay faral di wirdu yaa hakimu yaa wadud lim boobu noonu 2100 yi léegi nag nga jàng ñaan gi allahumma yaa hakimu yaa wadud ij'al lii wuddan wa hatfan wa hubban fi qalbi fulaan bintu fulaan nga tudd turam wa makkin ni min naasiyati wa mu jaañoo xalbuhu waj'alu allahumma tawhiyati fulaan bintu fulaan nga indiwaat turam wa lisaani hatta la tuhalla laha tahaman wala sharaban illa bi muhayyanati bi haqq sirri ismaykal hakim wadudu ismaykal hakimu wadudu wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim
juróom-ñaari yoon ngay jàng mbokk yi lii efficace bi benn fan lay jàpp mbaa ñaari fan mbaa ñetti fan gën ngaa niiw daal ñetti fan yi mu jàpp moom lii moom du loo xam ne sax maanaam lu nu waroon a jàngale xëy na nag li naan jàngale xam-xam wax xam-xam moo ñu tax a jóg ñëw ñu ngir ñi nga xam ne dañuy bëgg rek seen intérêt bopp jëlu xaatim boo xam ne dañ koy maîtriser wuñ ko sax dañuy dégg nit wax dara rek ñu ko maîtriser sax ñu taxaw junj loola ku ñëw ñu defal la ko déedéet dañ leen koy jàngal bopp ngir ngeen mën ko xam kon nag rakul akim moo ko waaye rakul akim taalib adadu taalib boo jëlee wal xaytu xaleyka yaa jaa rakul akimun adadu taalib boo ko ci booleekut 990 la lay jox bu dee man lub la boo jëlee loolu 569 la lay jox bu ko defee boobaa da ngay jël rek bii nga indi adadu taalib bi mooy limu turu taalib bii limu turu man lub muy nekk lu doy waar képp koo xamante ni def na ko mbokk yi bu fekkee ne dinañ affiché fii suñu numéro koo gis nga woon boo ko liggéeyee ba noppi li nga xam ne lii lu wér la kon nag bu ñu jógee ci li nga xam ne mooy rakul akim dañ koy tëjee benn sirru boo xam ne sirru bu am solo la te mooy sirru bi nga xam ne moom la ñuy wax xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi mbokk yi lii bayre la mën naa nopp tamit bayre la boo xamante ni kon dañuy dikk ci bayre bi rek nem joxe na noob léegi boo liggéey ñu jàngale ci am na yaa xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi dañ leen indi fi mu génne boo jëlee waroo du jamilu 103 la lay jox 103 boo ko jëlee nga multiplier ko 15 fois moo lay jox 1545 mooy xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi boo jëlee la saxali fan moom tey moo lay jox 1545 kon mbokk yi boo ko bëggee liggéey noo koy liggéey da ngay def allahu muhammadu jibrilu mikailu nga def ko 77 fois après nga jël yaa xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi 77 fois après nga jël lay saxali fannahum 77 fois mbokk yi ba léegi mën ngeen koo liggéeyee nii may wax boo jëlee wa am dadnaahu bi hóorin xiinin nga bind ko 249 moo jàpp xaradu farju lii nag képp koo xam ne mënoo tee sa bopp na nga ko moytu ndax dugg kaso xaj na ci ndax soxna yi dina la sopp farju adadu farju nga koy bind 249 léegi nga bind yaa xas kaka nin kaka yaa iru kaka tuusi 249 nga jël allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafi'u darajaati wadud moom nga jëlaat ko 283 laa bëgg a 283 mooy adadu farju lii boo ko defee nga sangoo ko di nga am bayre lool rawatina nag nisaa yi asalaamaaleykum wa rahmatulah